xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Ibrahima Sall di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu dal di xamal sénégalais yi que ne président Macky Sall ab famille mafieux la amoon bu doon diriger ci réewu Sénégal te ne famille boobee du woon kenn ku dul président Macky Sall ci boppam, Amadou Sall waaye tamit Marème Faye Sall. si li ni mel kii di Ibrahima Sall ne ci famille mafieux boobee président Macky Sall moom moo nekkoon chef de gang te ne li ni mel moom moo sabab kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan jiite bopp réewu Sénégal amaloon na fi ay falsification de chiffres budgétaires, amaloon na fi ay surfacturation, amaloon na fi akub dictature ndax ne jàppoon na plus de 1000 détenus politiques. ne tamit kookee di président Macky Sall boomoon na lu ëpp 80 sénégalais ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi. ne tamit président Macky Sall defoon na fi lu fi benn président musta def te moom mooy daal di reporter ay élection présidentielle ci réew mi di Sénégal. ne ku toppoon ci chef de gang bi ci famille mafieux boobee du kenn ku dut Amadou Sall di doomu président Macky Sall. ne kookee boo ko séenee ak kanamam bu lewet boobee da ngay foog ne akub innocent la waaye ne ku ko gën a nekk coupable amul ci réewu Sénégal. ne Amadou Sall recruteur de nervi la woon ci papaam boobee di président Macky Sall waaye tamit ne kookee di Amadou Sall te doon participer ci activité yu illicite doon fexe nu mu doon blanchir xaalisam ci régime président Macky Sall. te ne li ni mel sax moom moo sabab ñu daal di koy convoqué ci pôle judiciaire et financier. nee nag ñetteelu mafieux bi ci famille boobee du kenn ku dut Marème Faye Sall. ne kookee moom moo yoroon xaalisu corruption bi, moom moo doon corrompre dignitaires yu nekk ci réewu Sénégal à travers fondation bu mu amoon daal di koy dippee servir le Sénégal. ne jëkkëram bii di président Macky Sall da ko doon jébbal alal bu dul jeex ngir rek mu daal di jël ay dignitaires ak ay nit yu am personnalité ci réewu Sénégal di leen doon corrompre ngir ñu daal di nekk ci ginnaaw jëkkëram bii di président Macky Sall di ko jàppale ci bépp projet bu mu amoon ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.